samil alim mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim allahumma salli ala sayyidina muhammadin nabi ummi wa ala alihi wa sallim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisaani yafqahu qawli. di nuyu mbokk internet yi mbokk ñi nga xam ne abonné nañ suñu chaîne di ñuy topp di ñu suivre ñuy def rek heure suñu gisee loo xam ne dana jëriñ jullit ñi même bu dee benn nit moo koy jëriñoo rek loolu jaar rek moo xam pay bi nu mu toll ak tuyaaba yi. tey hasbunallahu wa ni'mal wakiil la ñuy waxtaanee nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko wax hasbunallahu wa ni'mal wakiil bu musaana am njàqare wala lu mel noonu ndax aaya bi sax bu ñu koy indi dafa ne allazina xaalahumu naas inna naas xad jamahu lakum faxshawhum fazaadahum imaana wa qaalu hasbunallahu wa ni'mal wakiil. aaya bi muy wàcc xare bu amoon Medine bi leen yëfar yi wëree kàpp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa jàng lii hasbunallahu wa ni'mal wakiil da jàng suñu borom musal leen ci yëfar yi nga xam ne waroon nañ leen ba mujj ngelaw lu bari am ba ngelaw lu tiital yëfar yi ñu daal daw wane ginnaaw. moo tax ñoom dañoo yaakaaroon ne jullit dañuy seen fit day dem alxuraan daan ne fa zaadahum imaana wa qaalu hasbunallahu wa ni'mal wakiil. yonent yàlla Ibrahima itam boo demee ci Buxaari indi na ne bi nga xam ne ñoo ngi koy sànni ci safara sa xiina alxaa fi naar hasbunallahu wa ni'mal wakiil la wax moom yonent yàlla Ibrahima xaala hasbunallahu wa ni'mal wakiil xiina alxaa fi naar bi nga xam ne ñoo ngi koy sànni safara si loolu la wax dafa ne hasbunallahu wa ni'mal wakiil yàlla musal ko ci. wax nañ tam ne yonent yàlla Muusa bi ko yàlla yi musal ci lab gam bu ko Firawna bëggoon a labal loolu la wax hasbunallahu wa ni'mal wakiil yàlla musal ko ci. wax nañ tam ne ñu bëree bëri ci borom xam ne wax nañ ne moom ismul azam la ndax dangay gis circonstances yi nga xam ne yonent ñu ngi ci woo seen borom ci hasbunallahu wa ni'mal wakiil. am ay lim yoo xam ne boo demee ci suufiye yi leen nañ ci ay yoon ay lim yu am solo leen nañ ci téeméer suba téeméer ngoon loolu lim la ci hasbunallahu wa ni'mal wakiil. su fekkee nit kenn koy def 100 suba 100 ngoon loolu lim la bu xam ne fonk nañ ko ci hasbunallahu wa ni'mal wakiil. limu 450 muy ñeenti téeméer ak juróom fukk lim la tam boo xam ne fonk nañ ko ci hasbunallahu wa ni'mal wakiil nit ki di ko def. hasbunallahu wa ni'mal wakiil bu ko nit ki day def suñu borom day dëgëral ngëmam day dolli ngëmam da koy aar ci ay noonam dana ko jox sécurité bu doy dana ko wuyu tam ci njàqareem bu jàqee sax la tax mu jàq du ko gis. hasbunallahu wa ni'mal wakiil 450 bi mooy adadu nafs bi lim boobu itam fonk nañ ko ci hasbunallahu wa ni'mal wakiil. lim la boo xam ne fonk nañ ko baax ci hasbunallahu wa ni'mal wakiil. ndax sax boo xoolee 450 boobu dañ ko fonk mais ëpp na adadu nafs bi ndax day ëpp adadu nafs bi waaye lim la tam boo xam ne
fonk nañ ko bu baax a baax ci di ko zikkar 1000 bi tam lim la bu ñu fonk ci hasbunallahu wa ni'mal wakil am na tam limu 12000 bu dee nit ki nga koy def limu 12000 bi da koy séddale ci bés bi rek ba keroog muy pare fu mu yem rek mu daal di koy nat ki compter teg bu pare daal di eggale nga xam daal journée bi daal la koy zikkar ba ngoon gi heure fu mu amee 12000 baax na hasbunallahu wa ni'mal wakil dana génn nit ki ci bépp jafe-jafe bu mu nekk moo xam mu saxal benn ci lim yi ñu joxe bu dee limu 12000 nag moom dafa bokk ci yéegee nit ki bu baax a baax ubbi buntu nit ki ak boroomam ba xolam set ay mayam dolliku ay kiiraayam daal di deñ hasbunallahu wa ni'mal wakil ku si ñaan sa borom ak loo ko mën di ñaan suñu borom dina la ko fajal soo si musoo mu musal la soo ko làqatoo itam mu aar la loolu lañ leen indiloon ci hasbunallahu wa ni'mal wakil di leen jox dig daje ci yeneen jotaay te wax waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh